أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara ne yëgal émission bi nga xamante ne ñu ngi koy def mu tudd masaawul ilmi muy ngoonu xam-xam di ci waxtaane lépp loo xamante ne rek nit ki dina ko yittewoo ci wàllu jaamu yàllaam tabaarakallaahu ñiy waxtaane li nga xamante ne tey mooy sell pour jaam bi nan la mën a yittewoo woo jëmmam ba mën a sell ngir jege yàlla waaye tamit sell ci lépp loo xamante ne mi ngi koy def su ko defee lu mu ñaan yàlla nangu ko waaye tamit lu mu jaamu yàlla daal di koy nangu ndax bu ñu xoolee ci tabaaraka wa taala lim ñu jàngal wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu jox ko jaam ñi ngir ñu mën cee yittewoo yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ci alquran boobu noonu le di fàttali jaam ñi ñaan nit ku nekk rek da nga ko war a jaamu moom yàlla subhanahu wa taala waaye jaamu gi da nga kaa war a teg ci li nga xamante ne mooy lu sell wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diina borom bi subhanahu wa taala di fàttali ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay jaamam ngir bëgg leen wan ne kat man maay seen kilifa ndax man yàlla man maa leen bind lépp loo leen am ci kaw suuf man yàlla man maa leen koy xéewalee lépp loo leen mën a doxal tamit mu dox man yàlla man maa doxal loolu ba ngeen mën see jot mën koo doxal mu dox yàlla subhanahu wa taala di wax ne man yàlla man maa leen digal yéen jaam ñi ngir ngeen may jaamu wa ma umiru illa li yabudullaha yàlla mu moo digal kon jaam bi ngir mu mën koo jaamu kon nga yëg ne rek jaamu yàlla du kenn lañ ko mënal defal ku dul yàlla subhanahu wa taala di sujjóot di rukkon loolu yàlla moom moo ko moom waaye tamit di ñaan yàlla moom moo ko moom ndax yàlla rek ngay ñaan mu fajal la sa soxla te kenn du ko xam waaye keneen ku dul yàlla boo ko ñaanee bu fekkee nekkul ku maanu mën na la ko fajal waaye boo génnee mën nga fekkaat sutura bi ñu daal di koy xaawi waaye yàlla nee na man ngeen war a jaamu waaye tamit boo leen ma ñaanee ma may leen ndax dama leen a jege kon yàlla nee na nañ ko jaamu waaye jaamu gi nañ ko sellal lahu diin nañ ko sellal ñeel diine ji kon sell nag mu ngi noonu ndax naa la ne yàlla moo ma mbiru illa li yabudullah muxlisina lahu diin kon ñun ñëpp di doomu aadama li nga xamante ne ñu ngi koy def di jaamu yàlla li ci gën a war mooy dañoo war a sellal jaamu yàlla gi ndax yàlla subhanahu wa taala daf ñoo bind ñun doomu aadama ñu nekk ay nit yàlla bind ñu tabaarakallahu ñuy dox yori tànk yori loxo yori nopp waaye léeg-léeg nga dajeek nit mu sañse ba rafet waaye ndeysaan yàlla xañ ko lenn muy lan muy ñàkk dégg waaye yow loo waxtaan ak moom balaa mu ko dégg boo waxul bu baax du ko dégg waaye yàlla nag ne julli googu noonu la tamit am na ñoo xamante ne loolu moom moo leen ciy dal gaa nit dina am nopp ya rafet lool ci moom waaye boo waxee ak moom du la dégg waaye tamit am na koo xamante ne mi ngi taxaw di wax allahu akbar waaye allahu akbar boobu noonu le daanaka comme ku tëx rek mi ngi julli waaye amul lenn loo xamante ne mu ngi koy am ci yëg-yëg ci diggante mook boroomam ndax yàlla dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne nit ki kat bu demee ba wax allahu akbar mi ngi nekk ci saaluk yàlla kon yooyu yëpp boo ko yëgee xam ko day tax nga gën a mën a sellal li nga xamante ne moom moo di jaamu yàlla te sell nag li ci njëkk mu gën ci jaam bi nga xamante ne daf koy mën a doxalal lépp loo xamante ne daf koy def ci diggante mook boroomam bokk na ci kat li nga xamante ne jaam bi mu ngi koy lekk mu nekk alxalaal mu nekk loo xamante ne lu dagan la ndax lekk bi nit ki di lekk bu daganul lekk dafay xañ diggante mook boroomam ba nga xamante ne tey bu ne allahuma yàlla du ko wuyu moo tax lekk lu mu mënti doon dee ko saytu waaw donte nag baax na togg nañ ko ñor na waaye xoolal ndax xaalis bi ndax ni ma ko amee baax na kon jamono yi nag dañuy wax ne tous les moyens sont bons xaalis kenn du ko liggéey dañ koy lijjanti waaye boo ko lijjantee ba nopp ba am ko soo wattuwul yow la ñuy lijjanti te buñ la lijjantee boo moytul fa ngay dem du sedd kon ñu xam ne rek yàlla subhanahu wa taala bëgg na jaam bi kat lépp lu muy lekk mu nekk loo xamante ne lu dagan la ndax dagan boobu muy dagan boo ko passé waatee ci jaamu yàlla say bénéfice tiyaaba dafay gën a yokk waaye bu fekkee ne tabaarakallaahu da nga kaa lekk te lewut moo see jaamu yàlla ndax bu boobaa seytaane moom moo lay dominer kon sell
buñ koy leeral mi ngi mel ni rek tey ci nekk ci këram di togg taalibe ñëw ne ko saaraañ bu ñëwee indi pot bi daal di takk ka ko war a sarax daf koy wax kat pot bi dafa takk demal nga raxas sa pot bi bu ko demee raxas ba mu set bu ñëwee mu defal ko ci waaye bu fekkee ne pot bi dafa takk du ci sotti comme que nag ñun ñooy mën a xam lu set bañ duñ ci nangoo def ñam lu set lu nekk ñu def ci ñam waaye lu takk lu nekk duñ ci nangoo def ñam kon yàlla tamit du yekk ci ndab bu tilim kon yow jaam bi del programme sa digganteeg sa boroom li ngay def say ayib xam nga ko borom bi xam na ko waaye yow yaay góorgóorlu ba fexe lépp lu nekk ci yow cay ayib nga fexe tuub yàlla jéggal la ko tey sellal sa kéemtalaay kàttan yàlla subhaanahu wa taala di waxaat ci alquran ne wa ma xalaqtul jinni wal insi illa li yabuduni damaa bind nit kat naam bind naa jinne naam waaye binduma leen lu dul ñu jaamu ma kon ñun jaam yi nekk ci kaw suuf di dox du tëdd nelaw du lekk naan rek moom moo tax yàlla bind ñu yàlla bind nañu naam ngir ñu tëdd noppaleeku ngir ñu lekk ngir mën a jaamu ko waaye yooyu yëpp nag dafay ànd ak jaamu yàlla bëri na tey kuy dox ci kaw suuf julli yi nga xamante ne moom la ko yàlla sant du si doxal benn julli dafay nekk di doxee na ko neexee te képp koo xamante ne yaa ngi dox na la neexee bañ a nekk di jaamu yàlla bu ëllëgee bu yàlla di rëkk sa ndigg kenn du àtte kon yàlla moom moo nu sant julli te li gën a neex ci julli te yàlla sant nu ko mooy ñun ñii di ay jullit kenn ku nekk boo voyagé ba ñibbisi di nga indil say mbokk wala say doom wala say rak sirica boobu noonu le ngir wane leen kat ne ñibbi naa lii laa fa jële jox leen ko ñoom ñu lekk waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi mu defee isra wal mi'raj bi bi ñëw sirica bi mu ñu indil moom moo nekk julli te ci lu ëpp ci doomu aadama yi sirica boobu noonu le duñ ko yittewoo bëri na ñoo xamante ne ngir ñu jaamu yàlla dañuy am soxla jaamu ko bu ñu amee soxla dem seeti kenn mu ñaanal leen waaye bu soxla ba fajoo xamatuñu yàlla ci waxin yëgatuñu yàlla waaye nag loolu ñàkk xam kan mooy sa borom la ndax kenn ku nekk boo xiifee doo wax diw añal ma wala diw reeral ma ndax bu la reeralee boppam la ko defal kon julli tamit noonu la kenn ku nekk sa bopp ngay jullil ndax ëllëg ci biir buñ la tegee ci kanamu yàlla julli googu bu baaxee lépp moom mooy baax ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na li nga xamante ne moom la ñuy njëkk a laaj yawmal xiyaamatu akbar moom moo nekk julli te julli nag buñ la koy misaal fii si àdduna dafa mel ni carte d'identité comme ramas bu ñëwoon ni ki amee carte d'identité di muccee ci ki amul carte d'identité noonu la mel ndax buñ la laajaan sa carte d'identité nga ne ko maa ngi nii dañ lay bàyyi waaye boo ko amul ñu yóbbu la kon julli tamit noonu la mel yawmal xiyaamatu akbar bis bu baaxee rek tabaarakallaahu lépp dafay baax waaye bis bu bonee rek yëgal ne leneen du baax kon yi nit ki nga xamante ne mi ngi nekk ci kaw suuf li mu war a yittewoo mooy jaamu yàlla kon mbokk yi jaamu yàlla mu ngi noonu ndax yàlla moom moo nu bind waaye nag nee na dama leen digal ngir ngeen jaamoo jinne laa bind naa nit waaye li ma bëgg ci ñoom ñaar ñooñu ñëpp nañ ma jaamu te jaamu yàlla gi buñ ko sellalee rek dañuy am saxaadatu daaray ni muy texe àdduna ak texe alaaxira te képp koo xamante ne jullit nga li nga bëgg sa xol am ko mooy di ñaan yàlla may la ko mooy nga am texe àdduna am texe alaaxira waaye boo amee texe àdduna amoo texe alaaxira baaxul waaye tamit yàlla may ñu ñaar yooyu yëpp la ñëpp di ñaan te ñëpp tamit loolu la ñu bëgg mu ne nag tamit an taabudullaha muxlisan lahu diin mooy nag na nga gën a xam ne jaamu yàlla bi ñuy def luñ ci mën di ko sellal ñeel diine ji dafay baax ndax doo gëm yàlla gëm yonente bi sallallahu alayhi wasallam gëm bépp yonente tamit tabaarakallaahu ba noppi di def leneen loo xamante ne kat sa diine bëgg ko kon da ngay tënku ne kon sellu googu noonu da ngay xam ne lii la yàlla bëgg ma nekk ci waaye nag lii la yàlla bañ ma bàyyi ko ndax bu fekkee ne yàlla subhaanahu wa taala moo ñu sant ne nañ ko jaamu kon jaamu gi liñ ci mën di sellal dañ ko sellal kon sell nag dafay dugg nag ba dem ci ki nga xamante ne mi ngi toog di waxtaan nay wax lu ko wóor bañ a nekk di jëw
ndax jëw dafay tilimal yaram ndax képp koo jëw ku nekk rek boo tufli woon ci waxin ci jamono yi deret mu moo war a génn, waaye nag dañ ko masqué ba nga xamante ne jamono ji boo tuflee du génn ndax jëw baaxul, yonent bi ñu ko tere. li nga xamante ne tamit moo di rambaaj baaxut ndax bu fekkee yaa ngi koy def day tax doo sell. wax la nekk ca gannaaw dëgg tamit tabaarakallaahu képp koo xamante ne yaa ngi koy def itam yëgal na ne du la sellal, daf lay gàkkuloo. te bokk na ci tamit luy yëngal aras moom li nga xamante ne mooy wax lu dul dëgg. kon mbokk yi tabaarakallaahu loolu rek lañ leen indiloon ngir di leen ko fàttali, di ko fàttali suñu bopp ngir ñu mën a xam yàlla subhaanahu wa taala lan moo tax mu bind ñu, waaye tamit lan moo tax mu wàccee ñu ci kaw suuf. di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.